te boo leen demee bay dimbali yaadoo jël leen yaadoo fi mu tëdd ngeen tërëf fa seen bopp wala fa tërëfee seen bopp rek di ngeen xam ne feebar jombul kenn bébé Eva moo def cagnotte bi benn ku la ne am def na cagnotte day fen benn cagnotte moo am mooy cagnotte bébé Eva numéro 76 la 845 71 71 ñaar dërëm xeebuñu ko dërëm xeebuñu ko 100 francs xeebuñu ko 1000 francs xeebuñu ko Thierno Cheikh Bachir Mountaga Daha Tall Thierno Cheikh Bachir Mountaga Daha Tall Thierno Cheikh Bachir bi nga xamante ne mooy taw ci xalif général des Tallènes maa ngi ñaan gelongal baro na ma ko waxal jël leen numéro bébé Eva 76 la 845 71 71 ngeen dimbali yaadoo xool leen yaadoo tey tapote leen live bi s'il vous plaît waa yërmande waa yërmande waa yërmande waa ana yërmande sénégalais yi tapote leen live bi s'il vous plaît waaye ana yërmande sénégalais yi ana julliti yàlla yi di def te yàlla tax ana doomu aadama yi yor xol te yëg metit ana doom yi fonk seeni yaay ana jëkkër yi fonk seeni soxna ana góor ñi fonk seeni jigéen kii yaay la dellu doon jigéen doon soxna doon mag moom tey la yàlla teg nattu boo xam ne jombul kenn jomb ma man jomb leen yéen muy lu metti lool koo xamante ne buy tuur ndox day yuuxu di tàpp tànkam te bu fekkoon ndox lay tuur sax à la rigueur waaw mais deret lay tuur ñu defal ko poche muy tuur deret tànk yi lay ba toll ni àddina tey ñaan ñu ko yàlla na yéex yàlla na ko yàlla yékki loolu rek lañ koy ñaan waaye tey sunu borom tey bu defoon tey bu génn àdduna ñaanal luñ ko yàlla na ko yàlla yékki nga gis tey ñu dem tey taxaw jàkkaarloog micro yi di def ay témoignages mbaa di yóbbu ay nag ñi di wàccee ndox ñi di wàccee ceeb ak diwlin balaa loolu def leen fii mu feebare fii la safee dimbal leen ko fii te yàlla tax borom alal yi toog seeni alal di jàppante seen biir ku amul alal ni yéen leen ko dimbali comme néew di doole bi moom fu mu jëm dangay gis borom alal bu yor alal mais moroomu borom alalam lay dimbali bu tabaski jotee nga gis borom alal boo xam ne day jënd kuy laadum bu 3 millions wala 4 millions yóbbul ko beneen borom alal ne ko sa kuy sa xaru tabaski fekk ab baadoola mu ngi toog fee béy bu mu rey sax du ko am bu tabaski jotee bu ñu rey ba pare mu gàddu siwam ànd ak doomam di dugg ci kër yi ñu koy sara bu demee mu togg ko tapote leen live bi s'il vous plaît ana yàlla foofu ana ndimbal foofu
numéro bi 76 la 845 71 71 numéro bébé Eva la bébé Eva moo def di nga xamante ne mooy cagnotte bi pour Yado ñun nag dañu di ay jigéen yàgg topp Yado yàgg koo sopp yàgg koo topp yàgg koo sopp di ko seetaan kuy def lii yàgg koo topp yàgg koo seetaan aussi yàgg koo bàyyi xel ba tey jii yàlla def lii di nattu dal ci kaw nattu boo xam ne jombul kenn dëgg jombul kenn ndax maa ngi toog di wax ak yéen dara wóoruma ndax suba dina ma fi fekk àllam yàlla rekk xam maa ngi toog di wax tey ci Yado kan moo ma xamal ne suba du man da Yado di toogal fii di ma ketal àllam yàlla rekk xam waaye Sénégal réewum yërmande la réewum soppante la réew mu ay mag ñu baax nekk la réew boo xamante ne ni yërmande ak mbaax ak jàppalante fii defe naa na fekk baax ci seen sunum réew tey jii bu ñu du woon bëggal sax bu feebaree ba mel ni war nañ ko mën a jàppale asama koo xamante même mu nekkee benn fan mas nañu koo bëggal te di jigéen teg ci te jigéen dëgg sunu borom a ko njëkk a ormaan lépp loo ko waaye defar rek xamal ne dafa loo Yado yàlla moo la koy fay ndax sunu borom rek am pay maa ngi waat encore Thierno Cheikh Bachir Mountaga Daha Tall taawu ki nga xamante ne mooy xalif général des Tallènes maa ngi woo Soxna Aydara bu Wally Seck maa ngi woo Pape Diouf waaye maa ngi woo bébé Baas xam ngeen bébé Eva bu baax Sidi Diop xam nga bébé Eva bu baax Matar Diop suba teel sama frère xam nga bébé Eva bu baax a baax te yor nga numéro benn numéro kese la muy numéro bébé Eva beneen numéro amul muy 76 845 71 71